génie sénégalais. Yegsi nga biir Ndar maa ngi rakk ñëpp far dañuy teral gan dara du tàkku sànnu Ndar la leen ak jàmm te rek leen ne naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu Ndar gan yomb naa mu ñël ganu Ndar yi ñii de yomb nañ mu ñël ganu Ndar yi gan yomb naa mu ñël Ganu Ndar saison 2 l'aventure continue. Sor gi nga tey boo xoolee ni ma lay doole dama xam nga lu tax. si lett yi dama rafet. bëgg nga kontaan rek nag. ku la letta nii. kii de Joor moo ma lettu Joor. Joor waaw. macha allah. Joor daal moo ma defal nii. laay jigéen taar. man nag damaa bëgg saa yu may jàkkaarloog yow di bees dama laa bëgg. bëgg nga kontaan rek ci man. laa xam moo tax démb ba léegi may. waaw ni nga yey si ngom. may yey si ngom pour def la doole. Soxna xanaa xam moo yàlla dafa def leen na. sama diggante ak yow. man ak yow dem nañu aljana. aljana yàgg na. waaw loolu neex na de. maa ngi nga may laaj raison pour laquelle. waaw léegi lu ma wax la raison pour laquelle. xam nga yàlla dafa def ma nekk poul. macha allah. poul dafa am côté mam lu muy sol ak yooyu. ak jamono fu mu tollal nii jees de la neer yi nekk fi ma lay solal lii rek. di def lii rek dara rek. ma xam ne yaa ngi mooy muñal ak sama ñaawaay ak ni moo mel ak sama compliqué question. nga may muñal loolu. man sama xol day sedda ndax jigéen boo xamante ne ministère yi ñu ngi koy xool député yi ñu ngi koy xool président yi ñu ngi koy xool mu bàyyi ñëpp ne ma yow la ma xam sama xol bii day sedda bis bu jot ma xam ne yaa ngi muñ maa ngi kontaan aljana mooy naka suñu kër. yow Kaaw xanaa xamoo ne. mbëggeel xoolul gàkk-gàkk. waaw man xanaa yi ngay kii lii yëpp gisuma ko xam nga lan laa gis. sama xol bii daal ma jël rek jox la ko te moo la ko joxee réccu ma ci dara yow maa la bëggal sama bopp. maa la bëggal sama bopp. te gis nga Kaaw. waxtaan bi yëpp neex na. waaw waaye nag nañu wax ci Kaawu Ardo. Ardo waaw. man sama bëtu démb yaa ngi nii. lenn dong nga ma def lu ma naqari. mooy Ardo demam bi. naqari na ma torop. ndax jigéen juy sëy day defar. te tey ji bu eggee dëkk ba tey daal di wax foofu sama der gën a yàqu. ndax nee nañu yow lépp loo dugg rek maa la ci dugal. lépp loo def man maa ko wax. Soda li nga wax dëgg la. ah def nga lu ma naqari nag. loolu moom naqari na wax. xam naa lu ma la wax. Soda Ardo miin woni Kaaw mum may ndi jaayam. Ardo depuis muy naka xaleel yaayam dem. bàyyi ko ak man dama am si moom ñawen. kóllëre jàpp na ma sama diggante ak ñii. muy dërëm moo waral ba léegi fii. waaye dafa am lu ma daloon. Cees bugguma mu dal ma Ndar. yow xam nga ni ñaaki dafa tofoon Ardo. te Tafa mi ma gis ndijaay papaam bii ma gis yow ma ndijaayam ma papa su ma ko bàyyee rek day tof Ardo parce que li ma gis wax naa la ko dañuy daje si ay rukk dañuy gisante te loolu duma ko def. waaye nga woo ko rek waxtaan ak moom man li nga wax lépp seetlu naa ko fii moom ñi fi nekk ñëpp a caga. bàyyiwuñu kenn. xam nga loolu moo tax dama woo sama rakk Oumy Ndiaye mu ne ma indi ko fii. yóbbu ma ko daara de. jotu mooy àgg sax daara fi dëkk Oumy Ndiaye bi muy sëy sama rakk bi kii toppa si sama rakkaat bi kooku laa ko jox mu ne ma indil ma ko fi. waaw yow Ardo nee mu mel. waaw ak nga xamante ni daa ñeme farantu nga jël di ko yóbbu ci jigéen. yow sa nijaay nga ko waroon a yóbbu. déedéet Talla Sow tamit mi ngi foofu sama rakk la. Talla Sow mi ngi fi. waaw mi ngi foofu sama rakk la. wax naa leen ñu ne ma indi ko ñun pour di ñu am jom. te bu ko defee léegi damay jël jaasi dem leen di soppaat ñoo rew virus de la coronavirus. dëgg la man maa la ko wax moo tax ma yóbbu ko ndànk mu dem. man moom loolu sax man. ñoom jaam foofu mën numbe sax amul problème. waaye ligne bi am na kepp.
ligne bii am na kepp. tey nag dafa mel ne ndar dafa tàng. ay torop. dafa tàng jër maa ngi bëggoon a doxantu ba marché sax waaye xam naa damay far toog ba ngoon rek. waaw. gaa gisoo leen fe ah gisoo gaa yi. gaa yi góor wala jigéen. gaa yi mooy kii. sama gaa gisoo leen fe ay daa nag mënu alaaj. yow gisuñu kenn romb fi. yow kenn gisuñu ko ñun dañoo fekk ñuy waxtaan. yow da nga nekkoon fi. xanaa yéen tànge li ma laaj tontu waa waaj bu ma laajaat gisoo gaay gisoo leen. yow foo nekkoon bay laaj gaay. way duul. waaye fii daf sa morom dafay nekk yow. yow lu tax nga réew. maa tey. maa tey laa maa lew maa tey. di nga gis ku ko faj ba mu mot. yow mënoo rek la yow. waaye duul leen ne naan. man boo ma nee duul xam nga bàyyi ko boo ma nee waxati ma duul leen. yow téel na saa téye ko sama kilifa ma téye. waaw téye naa. bàyyi ko am nga sama kilifa moo ma téye. soo ñëwee ba mu dugal ci soo naa la mbaqay waxlu. ñetti fan la wàccu mbaqay kenn da ngaa fàtte. kaay fi da ngaa fàtte. da ngaa bëgg a ñam ñaar da ngaa bëgg a ñam dem sa yoon. saa maa waroon may kii nag kii la maa waroon may moom. soo ma waroon bu soo ma la soo ma kaay gul nga kaay. dina jàpp la réew wala jàpp. gul nga topp ma kaay. sorry arnaate nde yow xaar ma ñëw xaar ma ñëw xaar ma. waaw kaay fii waaw kaay kaay fii kaay bu dee gul nga kaay. moo ñëw topp ne nga xam ne lépp dëgg la. man daw ma ci yotta daw ma ci sala yaay ndeen. waaye ma nokk ko ba mu rek ba saaga ma ñuus la ba nga rek yow xam waa yow. gul nga topp ma. waaw soo ma toppee man duma kaaw de man damay dem ba mu jeex man duma topp ma. man may nekk ak góor kii jigéen man mii may nekk ak góor. xaw ma yaa jigéen xaw ma mooy góor xaw sama ne nekku ci. laa doon wéy. yow kaa waroon na maa bàyyi rek. waaw bàyyi la. kaa waroon na maa bàyyi. yow lan la yow. yow xam nga yow bu dee góor nga fexe yow góor nga yaa ko jël fa kaay topp ma. kii góor ak mënoo koo xam. yow sa yoon nekku ci. sama toffee moom sax moom muy góor sama toffee naa ko nokk ba la tal ko ay deyam. boo ko nokkee man nokk la man mii jabaram. kay ñani lan yow. soo muy góor sax laa soo ma toffee ma na xool ba la tal sa dey laa. waaw sa day baay yow. sa day pop Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Seye Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Seye Borom Tawfekh, seen àddina day gën a fee. ah waaw kooku baara Samb waay sëñ baara naka waa Dubaay yaa ngi ci jàmm alhamdulilah ma ne dem gi ñu doon wax noonu waaw passeport bi léegi mu périmé de fan la ñuy njëkkee nga ne Irak est-ce que yow doo mujjee dem bàyyi ñu Irak foofu coow li jeexagul de coow li foofu ma ne est-ce que doo mujjee dem bàyyi ma fi. ça va. waaw. ça va. xoolal may ma wax ak sëñ Baara Samb. waaw dama expliqué benn affaire. waaw man gis nga fula. ak juróomi lay ndey waaye fula fay de borom. waaw yow lan moo tax nga baadoo la. waaw non yéen a gën a baadoo foofu. waaw yéen da ngeen waxu lan. yow boo fekkee nit di wax téléphone doo ko may bu mu wax ba pare. yow mal silvissé yow moom silvissé moom zéro. saa service ci lekk la nga koy def sa yoon na ko ci lii ay téléphone la. xaaral la yéen nga tax sa boobu kay ba booy bi dem na. ban booy dem. booy bi. booy ban. dañoo am fula seen fula. salaamaaleykum. sawaay. ma ne beneen yoon bu ngeen di waxtaan di ngeen dem fee buntu daara ji la fii. surtout sawaay. sawaay lu xew. waay la ban booy dem. yéen yaa nga service yéen ñu woon service. waaw
waaye léeg-léeg mais seen affaire seen jikko affaire yi ngeen def noonu ba moo tax booy bi de dem na. waaw ba xam nga yow booy bi dem na booy bi dem ban booyee dem. loola waaw ban booyee dem. xam nga li nga xam nga. waaw yow li nga wax xamoo ko. yow xam naa la yow xam nga lu wax yow lu ma wax lu ma xam nga. waaw man li nga wax nu ma ko xamee booy bi dem ban booyee dem. jikko yooyu ngeen waroon di xoolal yow ti ma merde nag yow. waaw ti ma merde waaw boo toogee nit ñi di wax naan ay booy bi dem na ban booyee dem. tey maa lay ñaan nga tempéré ban booy moo dem. lan ban booy moo dem. booy bi xees booy bu xees ba. allo fu mu dem. booy bi dem na. fan la dem fu mu dem. waaye xaw ma daal jof la xaw ma saa yi nee ma jotul yegg daal jof xaw ma kër xaw benn gis la xaw ma kër nan la ko yóbbu ndax kene de maanaam ko sa soro jaay moo ngi ko dégg mu koy laaj Poulard lu tax mu ka waroon a wet saa comme akay moom mu ne ka mele naa la ci loo nga def mu ne ka mënoo woon a mel wala mu woon a mel parce que li ma def xam naa xam dëgg la da ngay dëgg la mu ne ka parce que gars yi dañoo caga sama fa waay booy da koy tëf kan la wax loolu mu ne ko Tafa gis naa ko yaa dégg dëlëm gis naa ko mu ne ko dëlëm gis naa ko ñaari yoon yoo xamante sama doo kese lay sol di jàll ci ëtt bi booy bi di ko gis. mu ne Tafa. dëgg la ah mu ne tonton mu ne kaaw mu ne yow gis na la ñaari yoon yoo ko guddi nga def taati neen ci ëtt bi toog noonu di xaar booy bi. tu as raison ah dégg mu ne gis na la. tu as raison waaw tu as raison dëgg la loolu. nee na loolu tax mu jël booy bi yóbbu ko. fan la yóbbu booy bi. léegi booy bi yóbbu na ko. waaw itam dafa jël booy bi mu yóbbu ko. dafa rawale. waroon na ànd ak booy bi nag rawale ndax kër gi du fi toog moom kaaw du toog ci kër gi. lan moo tax mu rawale pour kii bañ koo ëmbal. li wala toog ci kër gi mu seen tubéy moo wala toog léeg-léeg loolu lay dëgg. ci anaconda moo wala xoolal déglu ba rek. yan anaconda yow da nga réew na. dafa xamadi waaye yow dima merde waaye. amel de amel de waaye yow da nga xamadi. waaye amel de nga anaconda bàyyi ngay tudd. waaye yow lu bàyyi bu lekk loolu du nga ko wax nga naan da wala lekk seen jamono loolu lay dëgg la yem yéen wala yem. Moustapha yi lan. ana kaaw. lu tax ma yow non loolu da nga koy réglé. déglu ma rek bu ñu koy réglé lu tax ma anaconda rek nga ne Moustapha. waaw lu tax mu ne anaconda rek nga ne Moustapha. waaw bu ñaar ko bokk ñaar ko multiplier par deux waaye bu ko diviser. kii yaa gudd la kii gàtt la waaye ñaar xoolal da nga réew nag. non waaw boy. dëgg boy bi de day wax dëgg ba pare mën a xeex. yow looy mel ne bu ñuy sagu dañ ñu yónn. doonal man de booy xeexuma dinaa ko lijjantee kaaw bu mu saf-saf. waaye xeexu bopp koo xam ne Allahu akbar kaaw moom benn mbir war naa la ko wax mooy bu ma ko fekkee ci biir kër gi ak fu ma ko mën a fekk dinaa ko laaj ban accusation la am ci ñun ba yóbbu booy bi naan ñun doon yokkataan booy bi dañ koy def yokkataan la amoo looy wax kaaw yow li nga war a wax kii nga ko war a wax yow li nga war a wax kii nga ko war a wax kenn ko ne yow waxante leen waaye war a wax kaaw dara nañ waxtaan yow la war a wax kii nga ko war a wax kii nu war a wax waaye doy na dëgg kenn du jàpp ay mag di leen ko wax ni ban problème da ngay war a am fula seen bopp waaye sa suma alxuraan ak yow ñu ne nuloo yow yaa yées yow yaa soxor yaa bon yow jëf ju ñaaw ji nga jëf nan nga ko mën a jëf lu xew yow yaa gën a xam li xew ti ma merde sagam xoolal merde merde yow doo nitu dara lu xew indi la ci kër gi ngay jëf ji koy baadoo la di wor baaxul lan wor la yee xam nga li nga def bu baax a baax da ngay dox wax kay tey leer li nga wax yaa ko gën a xam taxawal bul dem taxawal xam nga li nga def xam nga li nga def bu ma menace say nga ma lan bu ma menace damay fogeere ma menace merde lan la yaa ñàkk jom waaye te ñàkk ngor lan nga yàq suñu der léegi wax ma lan nga yàq suñu der ñun lan mooy kon da ngaa jël ardo nga yóbbu ko nga wër xale yi naan leen ñun dañuy yokkataan ay ro day da taat nañ ci di kër gi loolu mooy sa wax loolu mooy sax ay kilifa yu toll nii yéen kan mooy wax leen loolu kan moo yóbbu ardo léegi kan mooy wax leen kan moo ba yóbbu ardo ku le wax loolu ba kan moo yóbbu ardo ana ardo ñaaki xaw ma ñaaki mooy duul leen ko ngeen ñëw di ma def attaque da nga yóbbu ardo ba pare waaw bëgg nga dégg waaw maa ko tey maa ko yóbbu ardo waaw maa ko jur ardo waaw bëgg nga dégg yow it da nga dugg nga jël sa bagage nga ni mott ca biti soor door ca biti taxaaj waaw da nga may jox délai sama kër tay ngay génn da nga may jox délai tay ngay génn kër da nga may jox délai lu yeewoo fi dama la amal tay ngay génn kër am délai tay ngay génn kër gi nag Tafa defal attention def ma attention man léegi def ma xool def ma attention du ma yóbbu da ngay génn yaa bu la neexee sax yóbbul yaayam ak baayam waaye bu ma neexee sama kër da koy génn damay bañ ku ko tëf damay bañ ku ko tëf damay bañ ku ma fenal génn damay bañ ku tëf ko bëggoon nga jël sama xaalis nga génn ci biti dama may délai ma amul délai génn sama kër man pul la su ma naree fanaan sa kër rek woowee ma Aïssat su ma fanaanee sa kër Tafa woowee ma Aïssat naa la woowee maam Aïssata Diop waaw naa la woowee maam Aïssata Say yóbbu ardo rek waaw dugal rek maa tey waaw doxal sa loxo bu mu jóg jóg na sa loxo bu mu jóg jóg na
sa loxo bu jógee rek ma wàcce ko. jóg na ngay nekk ay caga bu ko yaa ñu ko nekk ko toog ardo duma ko def. yaa ñu ko nekk ko toog ardo. Soxna Diagne jabaru jàmbur da woon da nga liggéey kooku mu dee. waxoo dëgg maa ko takk farale yàlla sunna mu waxoo dëgg waxoo dëgg. Soxna Diagne jabaru lam tooro sa mag la woon nga liggéey ko mu dee. nga tax ko yow de seytaane. subhanallah dugal dinaa génne sa kër. dugal génn. doo ma may tele. amul tele génn. fii laay taxaw xaar nga gis nga biir ndar maa ngi rakk ñëpp far dañuy teral gan dara du tàkku sànnu ndar da leen ak jàmm te rek leen ne naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu ndar gan yomb naa mu ñël ganu ndar yi ñii de yomb nañ mu ñël ganu ndar yi gan yomb naa mu ñël Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Seye Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Seye Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.